sa dem gi bi nga ma wone ginnaaw daal di dem dil ki armaanoo ka lutu jaana lu xol bëggoon te di ko yëg danga ko yóbbaale ko yi deekee ku ma gis ku ne ba ku ma gis ban kee takdiiroo ka mit jaana mu mel na sansu wërsëg giñ ma defaloon ba ngay dem danga ko effacé waale te yaa ma ne woon sa naqarey sama naqar yaa ma ne woon sama naqarey sa naqar ma ree ma ne la li nga ma wax nii giiru dund lay doon maag yow yaa ma ne woon dundu àdduna ki man ak yow rek ñoo koy bokk ma ree ma ne la जीवन भर का साथ est-ce que giiru dund lañ koy dund ma ak yow ndekete yoo ay waxi démb कोई देखे बन के तकदीरों का मिट जाना ku ma gis ku ne mu mel na sansu wërsëg gi ma yàlla bindaloon àdduna naa bég naa nekk ci jaam mel na ba ngay dem danga ko yóbbaale jab jab candaay ga su weer feeseg asamaan waneeg leeram fàttali ma la ma daan dund ak yow te loolu saari raat jagaay ga doon na tey lu may yee xaaju guddi mais roo pare rek jaawungi may sax di jooy xol di forcé naa la seeti waaye xol bi koon mën a yëga sama xol bi kan moo koy defal di ko yedd ne ko yemal nii rek laay def ndeysaan खुशी चंद गरियों की मेहमान गम दूर तक साथ देता है continuité àdduna ñii di dem ñii di ñëw ñii di fonder relation ñii di doyal ci seeni relation ñii di ko bëgg di fonder ñii वो मेरे आने पे खिल जाना तेरा di bëgg tàqale ko मेरे जाने पे चिढ़ जाना तेरा हर रिश्ता टूट जाए तो कोई नई रिश्ते जोड़ लेती है याद है ना wépp relation ji àndinub àdduna su jeexalee boppam nit ki di bëgg di fondewaat yeneeni relation oris dunia में उम्मीद कायम àdduna ñuy dundee yaakaar ka ëllëg dana baax याद है ना